na léegi nag ci koor am na ñoo xam ne dañuy indaale boru koor ci biir weeru koor loolu problème boobu nu ñu koy réglé. fi mu garaawee sax du foofu dafa am benn terme bu ñuy yëgee mooy duma borloonteeg yàlla terme boobu moo garaaw te loolu xale yu góor yi dañ koy def. dañ koy wax xale yu jigéen dañ koy def. beneen baat bi leen gën a nax mooy baatu yàlla ku baax la beneen baat bi leen gën a nax mooy yërmande yàlla yaatu na. dañ koy wax ay mag sax dañ koy wax. ñun ay Sénégalais lañu. ñoom ñooy bokk ndabu laax yi. ñooy bokk di dégg lépp ñooy bokk di dégg noonu. loolu ni ñu koy réglé nag. Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa wax ni radiyallahu taala anhu nee na yàlla ku baax la ba mu meragul ku baax la mais ba mu meragul dafa wax ci suuratul A'raaf mu ne rahmati wasi'at kulla shay'in fa sa aktubuha lilladina yattaqun sunu borom nee na mbaaxam gi maanaam dafa am ñaari bouton bu vert ak bouton bu rouge jàppal ni supposé nga ni bouton bu rouge bi mooy bouton mbugal bi jàppal ni bouton bu vert bi mooy bouton yërmande bi mu bës bouton yërmande bi mu daw 100 kilomètres mu doog a bës bouton bu rouge bi te bouton bu rouge bi vitesse am gaawul loolu la wax ne sama yërmande moo jiitu yonent bi ne yàlla am na téeméeri yërmande benn bi la wàccee 99 yi mi ngi ko denc bu ay gaayam léegi nag imagineel ki nga xam ni dafa nekk ci li ko neex te naan yërmande yàlla dafa am ku ko yayoo mooy ki nga xam ne xaar na ko kooku moo yayoo yërmande yàlla mais ki nga xam ne xaarul yërmande yàlla wutul yërmande yàlla kooku du dajeeg yërmande yàlla donc nag ki woor weeru koor yàlla sant la nga bañ ba defee ni dañ jur jàmm ma jox la ko benn misaal temps bi état d'urgence bi amee ci temps wu Covid bi daawoo gis ñu nga xam ne ni policiers yi dañ leen di dem di leen kar di leen faret daan nga ko gis ay image parce que ñooñu ñàkk a respecté ndigalu état bi léegi nag ki ñàkk a respecté ndigalu yàlla nag mu nga jàpp ne loolu dana jur jàmm déedéet buur bi bu nee def leen bu nee bàyyi leen ku feebar yàlla teggil na la ko ku feebar yàlla teggil na la ko ku am ngànt teggil na la ko ba ngànt li jeex léegi nag ki nga xam ne dafa am ngànt j'ai bien dit am ngànt ba woorul ngànt li teggeekuwul ba beneen koor ñëw amul problème parce que ngànt bi teggeekuwul masalan Mor Thiam dafa amoon bor ñetti fan ci weeru koor 2022 ngànt bi teggeekuwul ba weeru koor bi ñëwaat ngànt boobu moo fa nekk lañ ma mayoon ba léegi teggeekuwul ma nga fa ba léegi lii problème bi mooy ngànt bi teggeeku na 3 jours avant weeru koor bi dama war a combler sama turu parce que yàlla def ni fa iddatun min ayamin uxar nombre la boo xamante ne bi suñu borom dafa bëgg mu mat ñu def koy teg léegi nag yow nombre bi nga dénk yàlla matul te am nga possibilité matal ko loolu mooy indi sanction bi ñu lay teg pénal fii mu des sa diggante ak sa borom mooy da nga koy fay ba pare am pénalité da nga koy fay am pénalité mais bële bi ma njëkk a wax boobu da nga koy fay rek amul pénalité